ak ci li waa Ndakaaru bokk loolu nag firndeel na ko tey mu def ko nag ci jamono boo xam ne aussi jamono bu du ma ne bu doy waar mais jamono boo xamante ne ni wuute nag liñ doon xaar wala fi ñu ko doon séntu gisuñu ko fa moom mu ñëw def ko mooy lan mooy que ci moment bi nga xamante ne nii ñiy woote woo ak mbuba woo jullit ñu dénk leen réew mi am ku bokk ci ñoom ñu fat ko seen biir di xarab ndono yi mag ñi di doyadal yoonu murit moom mu jël li nga xam ne moom mooy panneau solaire def ko ci jumaa ji ngir noppal yoonu murit ci payum courant ci loo xam ne nag état moo waroon a ñëw ne gracier na Masalik wala jàkka yi ci payum courant moom tudd Barthélemy sant Diaz nekk maire Ndakaaru du ma ne cote waaye par rapport ak cote état maire Ndakaaru cote la ci mu jël ay moyens def ko fii def ko ci yeneen i jumaa yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir Ndakaaru mënuñu wax lu dul jëf dumaati na ay wax booba léegi nag ñii fi nekk dañuy dig rek dinaa moom mu teg ne le ay dige di jëf ba tey mu jëfaat lii di ko ñaanal yàlla fay ko yokku dayoom ak martabaam ni sooroori jumaa ji. alors que mën nañu wax ni monsieur le maire kon dafa jege loolu askan bi dégg na tawatu askan bi gis nañu jumaa ji dañuy fay ci courant mu ñëw daal leen woyofal mbir yooyu. non jegewul askan wi dafa nekk ci biir askan wi c'est-à-dire faluwul sori askan wi maanaam dafa nekk ak ñoom seen i biir xam seen i mbëbët xam seen i jàngoro xam seen i problème am yéeney saafara ko doore ko ci lenn nee naa démb bi ma déggoo discours am bi bu doonoon rek daa ñëw taxaw naan def naa lii ma ne kii bëtam ak bëgg-bëggam daa tuuti biir Ndakaaru mais dane lii laa defagum balaa may àgg ci sama fin wu mandat dinaa ci dolli lii dinaa ci toftal lii dinaa ci defaat lii waaw loolu ku am ambition moo koy def waaw ba pare nag teg ci dolli boobu ak léegi nit ñi di wax yomb lool sama classe gi ngàb bu seen làmmiñ dàq ñu koo wax moom mu ne préféré na noppi dem liggéey ngir waa Ndakaaru lii nekk ci firnde ak yeneen yu ñu mën ta wax fii tey donc di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla yokk martabaam yokk dayom yokk ay ndombal tànkam ba lépp lu mu mbébét ngir Ndakaaru mu sotteeg jàmm mais yàlla lawal ko mu saawaan baawaan ba mu dajal Sénégal. alors Ahmed mi mandat bi tey jii boo doon tiré li nga xam ne nag moo di benn bilan lan lay doon. bilan bi ma ci gën a neex du nekk bilan matériel li mu nekk mooy proximité bi li ma doon wax léegi maanaam nekk ak biir askan bi mënoon naa falu jafee gis jafee jot jafee dégg waaye bi mu faloo laaj Ndakaaru bañ jox ko daa continuer nekk ak waa Ndakaaru slogan am Dakar bi ñu bokk mu jëmmal ko di ko doxe di ko waxee man bilan boobu moo ma gën a neex lii lépp ay mbir la yoo xam ne yëg doomu aadama yi moo ko ëpp solo ndax bi nga koy def doomu aadama yee tax nga defal leen waaye bu fekkee da nga leen koo defal ba pare amoo benn yëg-yëg benn respect ak benn cofeel ci ñoom fooy waxee ak ñoom jaay leen ngamadi wala jaay leen doole loolu amul benn sens. sànq junj nga ko sa biir kaddu muy kaddu yi nga xam ne Cheikh Oumar Diagne ji gis na ko mu def li nga xam ne nag moo di polémique alors yow lan nga yaakaar ne nag moo waral yooyu les réactions. non man xam nga li ma jaaxal leen rek yoonu murit wala yoonu kër ndonay mag ñëpp muy Tiwaawan muy Njaasaan muy Yoof gi muy Touba bu fekkee dox la waa mais est-ce que tànki Cheikh Oumar Diagne la ñuy doxeewuñu tànkam bu fekkee wax la waxeewuñu làmmiñ bu fekkee jëf la jëfeewuñu ay loxoom bu fekkee hidaaya la addiya joxeewuñu poosam waa lu si yoonam c'est-à-dire moom li mu nekk bu fekkee baax na ñun dañ koo considéré bërigo beer na téye bërigo beeram bàyyi ñoog suñu kopp ndox waa lii dong lañ ko sant de xam nga xeexuñu xulóowu moom na téye li mu jàpp ne moo gën waa bàyyi ñoog ñun suñu mbir bu ñu ci mbugal di fekk bëgg nañ bidaa la nañ ci dee wala ñun xeexuñu waa léegi bàyyi ñoog lu ñu mun mu ne du ko def maanaam mel ni ko bëggul jàmm nekkal ci li nga nekk seex bi li nga nekk bu gënee jëlal bàyyi ñoog suñu lii ñun lii moo ñu gënal du sa poos ni ma ko waxee du sa tànk du say nopp du sa làmmiñ du sa addiya du sa jël la ñuy sujootee mais quand même lii du xaalisam du alalam mu juddu fekk ko fi boobu ba léegi wax leen ma ban tànk ginnaaw ngeen gis kër mag ñi am ko fépp laa wax waxuma Touba de dañoo taxaw Masalik moo tax ma lay wax te Touba la njëkk a soog mais wax ma ban kër kilifa diine nga fekk fii ren mu taxaw point A nga ñëw déwén fekkaat ko fa amul chaque jour muy jëm kanam ngay diingat muy gën a dem tubaab bi ëpp la doole ëpp la puissance ëpp la alal ëpp la xam-xam jéem sottiwul mu ba yow nga judd ci jëmmi jamono barki déem boo njaay nga ne yow loolu yow yaay taxaw yaa koy xeex suñu yokkute suñu ngëneel suñu avancement yaakaaruñu ko ci xaaruñu ko ci du ci xam-xamam du ci dayoom du ci martabaam nañu bokk li ñu yor téye li mu yor waa lii lu ci compliqué c'est-à-dire li nga yor même bu gënee ñun bàyyi ñoog lii moo ñu gënal yow ca li nga yor
comme ni ma ko waxee téyel sa bërigo beer bàyyi ñoog suñu kopp ndox li muy tuuti moo ñu doy moo ñu saf moo ñu neex moom lañ yaakaar fii ak pële waaw téyel sa li nga yor. Ahmed dernière question bi la laaj mooy est-ce que yaakaar nga le 11 premier ministre teew fële ci Assemblée nationale. non fooguma ko ndaxte kooku moom ba ma ko xamee ba léegi daw laa ko xamee maa ngi ak ay documents ñëwal tribunal wane ko mu daw dem Ziguinchor Adji Sarr bés bu ñu ma wooyee tribunal ñu taxaw procès ba lépp dina leer mu dawaat tëju ba ma ko xamee ba léegi day daw koo xam ne nag daw mooy mbiram lu tax ngeen man Sénégal perte temps bi moo ma naqari man lu tax ngeen espérer dina ñëw ça day dawaat comme toujours bëggul contradiction je vais me répéter encore 2014 ba jon yàlla tey ça fait 10 ans de Pastef wax leen ma hormis ses propres journalistes quand je dis ses propres journalistes Pape Alé Niang ou Walfadjri ou mu sélectionné journalistes yi ko neex ñu toog di ko laaj wax leen ma ban débat contradictoire ngeen ko mës a gis nanguwul wuute nga ne 1 mu ne 2 nga ne ko sama 1 gën wax ko li gën ci sa 1 moom mu ne 2 am lii moo ci gën nanguwu ko Cheikh bi maa ngi lay ziar nanguwu ko léegi ku nanguwul noonu naka lay demee ca penc moo xamante ne ni moom daanaka lam ca am matul 40 député la ca des yëpp dañoo nar a wuuteeg moom gis-gis du ko nangu ba pare làkk français yombul. alors dañuy ñëwaat ci Cheikh Oumar Diagne comme ni ko waxee sànq les signes maçonniques yi nga xamante ni am na fi lu wax ko ni lu ko nekk suñu jumaa yi alors est-ce que loolu duñ si dem ak moom ba jeex wan ñu carrément lan mooy signe maçonnique ak fan la teg loolu. non est-ce que man par exemple man xaw ma luy signe maçonnique parce que ça ne m'intéresse pas man li ma xam ay sooroor ay biddéew ki jant man loolu laa xam ndax diine loolu la ma jàng moom bu fekkee dafa xam signe maçonnique est-ce que du moom moo ko doon parce que moom mi dem ba xàmmee loo xam ne buñ ko séenee xam na fa mu bokk ak yéesam ak dayoo man xaw ma ko xàmmee ma ko wax dëgg yàlla moom mi ko xàmmee nag la ñu war a laaj nu mu def ba xàmmee ko ndax dafaa bokkam déet ndax dafaa demoon. blanchissement d'argent yi muy wax tamit yi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi nga xamante ne ñooy. non loolu moom du moom kese nguur gi yëpp la nguur gi ñoo am problème mu gis nit am bu fekkee nag mbir dalaa jomb ku ko am da ngay yaakaar ne amin ba baaxul ñoom la alal jomb ak ay milliards ak nangam ba ku ñu gis mu am milliard ñu ne da koo sàcc wala da koo blanchir wala dam ko amee baaxul parce que ñoom jàpp nañ ne xéewalu sunu borom yi nit ñi mënuñu koo am te nit ñi nag xéewalu sunu borom yi sunu borom da koo wàcce pour ñoom moom nag buñ ko jombalee seen bopp loolu seen problème la ba jàpp nañ nit ñi mënuñu koo am. alors ban responsabilité le président de la République war a jël tey comme que moom mooy njiitam en quelque sorte. waaw xam nga le président Macky Sall ay la yëwén ñu bëgg ñu bañ keroog bi Pape Makhtar Sarr defee lu ni xaw a mel da koo wàcce kii nga xamante ne nii moom mooy ex directeur Dakar Dem Dikk maître Moussa Diop ba mu fi taxawee ne Ila Touba bi dañ ko war a déjjati dégg nga lim ci daj tey nag lii nga xamante ne nii Cheikh Oumar Diagne mu ngi ko taxawee pour man dafa neex gouvernement bi moo tax muy wëy man doo nekk sama biir kër di fa wax wala di fa yëkki kàddu goo xam ne neexuma may continuer di la bàyyi ci kër gi wala terew ma la génnuñu tere ko génnuñu ñaawlu ko ba pare bàyyi ko mu continuer toog biir présidence de la république ça veut dire que li muy wax da leen a neex ku ñuy jiiñ dëmm nag ngay seeñoo yoccul yeelu liir waaw lañ la doon jiiñ day nuroog dëgg yàgg nañ leen a jiiñ ne nag seen projet bi projet xeex ndonoy mag ñi la Cheikh Oumar Diagne ñëw am taxawaay bi boobu ba léegi du président du premier ministre kenn yooyu ci yàbbi kon am na lu muy nuróol nag te ñu ngi leen di xaar nag de pied ferme ñu génn wax ci ndaxte ci diine sax dañoo nang lii indi jàmm moo gën leneen lu dul loolu wax dëgg yàlla bàyyi ñoog suñu jàmmoo ji gars yi di sikkar muy neex déranger wul chrétien yi déranger wul ñu bokkul ci yoonu murit yow nga ne Cheikh Oumar Diagne yow la déranger te yaay taxaw yaay indi fitna biir Sénégal ndax say bëgg bopp am réew kenn ko yor nag ci ay caprice ak ay bëgg-bëgg kenn nit jërëjëf. alors jërëjëf ñoo ko dégg mbokk internet Xibaar TV mu nekkoon ki nga xamante mooy Ameth Ndoye nag mu doon addu ci également ci wàllu présence Barthélémy Dias fii tey ci mosquée Massalikul Jinan gannaaw loolu également il a profité de l'occasion pour prononcer li nga xamante moo